ko fépp foo xam ne àjjana àddina ju nax ma nga fa jiw mënu la lijjanti ñu daw ak seen diine ngir mucc loolu tax sëñ Tuubaa ne wa man yusharikum una fi izzin yakun sharikuhum gadan fi dhullin képp ku bokk ñoom seen teraanga ji fii tey ëllëg da nga bokk ñoom seen toroxte ja yawmal qiyaama te àdduna kat li muy naqari tàqalikoog moom fi gën a naqari tàqalikoog àdduna gannaaw yi ma misaaloon nga gis ne nit bu fekkee ne mu ngi dund ci àdduna li mu am lépp fi la ko bàyyi li mu am lépp ci àdduna la ko denc muy ndeyam muy baayam muy alalam muy këram muy fasam muy soxnaam muy sàqam muy léppam li mu am waxtu woo xam ne ñu ngi koy jëlee ci moom dana ko naqari ruu luy geestu la maanaam nafsul bahimiya laa jublu luy geestu la ci waxtu wuy génn àdduna buy génn àdduna yéen it ci bëggoon ya mu bëggoon daan ko xalaat day dellu si ya ko metti woon jaar-jaareem jaaroon day mel ni film bu jaaraat ci yuuram ngeen ne yuur moom du taxaw mukk feeg nit kee ngi dund bu dee nelaw it mu ngi wëndeelu moom waxtu woo xamee ne toll na ci dee yooyu yëpp mooy dellu si waat ni nga xamee ne noonu la ruu gi di gestoo béréb bi nga xam ne moom la gënoon a bëgg ndax nit ku bëgg adduna la daawul xalaat yàlla bëggul dara ci yàlla adduna rek la bëgg ñi nga xamee ne ku ñu fabal benn dërëm ki ñu fabal ñetti dërëm a ko ëpp naqar ki ñu fabal ñetti dërëm ki ñu fabal fukki dërëm a ko ëpp naqar ki ñu fabal fukki dërëm ki ñu fabal junne ko ëpp naqar ci la gënoon a bari li ci adduna gën laa sopp adduna buy génne adduna noonu la ruuxam di ëppee tiis ki gënoon a néewle ci adduna ki gënoon a ñàkk aju ak xolam ci adduna noonu la ko gën a néewle ay coono doomu aadama kon am na sas wu rëy ndax adduna amu fi dara lu mu fekk mu sotti ajjana rek la lépp sottee waaye adduna amul dara lu fi doomu aadama fekk mu sotti kon doomu aadama moo war a sottal lépp lu mu fi jëriñoo. ci jamono bi heure bi waaw rek ci wàllu kon doomu aadama ni muy jëfe ci adduna ci wàll li mu war a jox addunaam ak wàll li mu war a jox boppam maanaam wàll li mu war a jox àllaxiraam waxoon naa ne nit ki mën na jëfee ci yéeneem ak ci xamam jëfin woo xam ne li muy jëf te mu di ko jëriñ ci adduna ak jaamu yàlla lay nekk ci kaw yéeneem ci kaw ni muy xalaate lépp lu ne ci adduna anam ga mu yeewoo ci suñu borom ba takku ca ak anam gi mu takkoo ci moom na muy ormaale aji bind ji nga xam ne moo bind loolu ak yéene ji muy am ci sellal ci jëriñ mbindeef yi ak ni yéeneem di lambe mboolem képp koo xam ne ci kuy wax laa ilaha illallah nga ci lay àgge ci meloo woo xam ne lépp lu mu jëf rek jaamu yàlla lay doon ba ci ay nelawam ba ci ak yeewoom léppam jaamu yàlla lay doon lu tax suñu borom deful dara ci àdduna mu sotti ni mu bindee àdduna ni mu waxee ne juróom-benni fan bind na asamaan yi ak suuf ci juróom-benni fan te yàlla nee na innama amru ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun gannaaw yàlla bu namee dara nekk daf naan kun rek loola nekk ci fan yi ci gannaaw barkaati démb ci benn laaj bu ñu laajoon ci conférence booboon ci Ndar ci kun diggante kaaf bi ak nuun gi ak luy maanaam ak na mu demee ak luy diggaaleem ak suñu borom ak doomu aadama waaye ci li ma tax a jóg wane ne rek suñu borom lépp lu mu nam day daldi daf koy daldi amal ca nam ko neexee rek lan moo tax kon bu muy bind àdduna diggante suuf ak asamaan yi biddiw yi yëpp mu ne juróom-benni fan juróom-benni fan leer na leen ne du ay fan yi muy wàññi waaye nag ay aswaar la maanaam ay étape loolu lépp day tegtale ne àdduna dafay sàkk ay sabab ak aada yu mu jëflanteeg doomu aadama ba nga xam ne lépp lu am balay sotti am na fu mu war a jaar ak sabab lu ak sàkk bu ca war te it du tëb àgg dafay toll ci ay tolluwaay ba àgg ñi nga xamee ne ji nga garab gi mu toll ci di ënk ba génn toll ci di màgg ba fa màggeem yem mu toll ci di tóor ba di meññ ba muy màggat
tolluwaay yooyu yëpp ba ba muy dee ba ba muy ba ba muy daanu yooyu yëpp di ay tolluwaay naka noonu nit ki bu juddoo di nàmp di raam ba ba muy toll ci di jóg dox ba ba muy mag am kàttan ba ba muy kàttanam di wàññiku ba ba muy néew doole ba ba muy dee mu wane ne adduna lépp lu fi nekk doomu aadama daf ci am wàll wu war a jëfe te it lépp daf ko jaarale ci yoon woo xam ne dafa am tàmbali am jaar-jaar ba egg loolu moom la joxe ne bind na asamaan yi ak suuf yi lépp ci juróom-benni fan noppalu ñaari fan yi doomu aadama lay cax moom lay misaal wan ko ne bu dikkee ci àdduna dafa war a sabab lu léppam yàlla soog ko cay fekk waaye yàlla lottu di bind dara di ci am nangami fan noonu itam gannaaw taskul dara mu sotti ci àdduna ni ma waxoon ne roo yi biñ tàbbee ci yaram yi dañoo tawat noonu la jëfe xoli nit ñi noonu la melal ci ak wuute am na yenn ci jëmm yoo xam ne aaju woowuñu yar maanaam soxlawuñu yar soxlawuñu jàngal mooy yonent yi ak ñeneen ñoo xam ne nuru nañ leen ak lëf te agguñ ñoom mooy ñi nga xam ne seen roo tuuti la tawat yenn ci awliya yi te Abdul Qadir Jilani ci al-Ghunya misaale ne ko ku mel ne Uwaysul Qarani ak ku mel ne Sayyiduna Xadir ñu dul ñooñu da ngaa aajowoo yar bi nag mu ngi tàmbalee fa muy tàmbalee moo jiitu jàng yar moo jiitu jàng Abdullah ibnu Abbas booba xale si tuuti la amagul juróom-benni at amagul juróomi at di lekk fu nekk mu teg fa loxoom tibb yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kul mimma yalika téye loxoom ñu xam ne loolu ta'dib la maanaam yar kon tàmbali na xaat te xel matagul jàng sax jotagul kon yar moo jiitu loolu lépp yar nag nee ñu ci la texeeg nit ki aju ak texee dim ci lay aju kon yar ñi nga xam ne ñooy njëkk a gaxandu doomu aadama bi bu ñëwee adduna mooy ndey ak baay ak ñi mu dëkkal ñoo ci jiit ñoom la seen xaq seen dawaar seen war-war ñoo njëkk a taxaw seen war-war a njëkk a taxaw loolu dana wane ne responsabilité wajur ci doomam lu rëy a rëy la ndax dana layoog moom ëllëg lu tax ba ma juddoo tuddi woo ma tur l'islam wu rafet dana layoog moom lu tax yaruloo ma yaru l'islam bu mat dana layoog moom lu tax teguloo ma ci yoonu jub dana layoog moom lu tax ba ma matee dencloo ma dana layoog moom layo yu bari yoo xam ne yi lu mu ci sàggan kooka dana ko yey te bu keroogee baale amatul kenn du baal sa morom dara bis boobu nga xam ne ku seen sa doom daw ku seen sa baay daw loolu moo wane ne bale amul te keroog fu sa morom ameel xaq da nga ko jàpp ci moom kon nit ki bu bëggee ay responsabilité mat ci wajuram wala ci doomam na taxaw ci yar ko ndax mujtama bi nu nekk maanaam société bi bu ku nekk yaroon sa doom na nga ko waroon a yare mu yaroo na mu war a yaroo coono yu bari du am te kon kenn ku yaroo diku du am mu ngi tàmbalee ci ndey bu melee na mu war a mel dana jaarale doomam ca waxtu wa nga xamee ne moom dong ak moom kenn du ko ca fekk dana ko jaarale fu mu ko war a jaarale ba cërub baay agsi ba cërub ki koy yar agsi waaye su fekkee ne xale yi dañ leen a bàyyi ak mbedd mi rek bàyyi leen ak seen bopp ñoom ñooy yar seen bopp waaw tey yar gi mu koy yar war na jëmbat ci xolam ndax dañoo wax ne jàngal xaleel mooy jàngal ko ci waxtu ndawam mu mel ne doj nga gas ca mbind du raaf mukk jàngal mag nag mu mel ne bind ci ndox ku ca bind du feeñ day far booy bàyyi bu sa baaraam bi lu mu romb rek mu daal di dajalawaat mel na meloon ñu ne walaw falaqu qalbal muallimi fi siba la ulfiya fihi al ilmu ka naqshi fi xajar bu fekkoon ne xaroon nañu xolu ku ñu xamal te ba muy ndaw daanu gis ne xam-xam bañ ko joxoon mu mel ne lu ñu gas ci mbir moo xam dañ ko bind ci kaw doj maanaam gas ko ca war nañu jëmbat kon ci xolam ragal yàlla jëmbat ci xolam bëgg dëgg bëgg njub ndax nee ñu keroog yomal xiyaam la ñuy njëkk a teg ci balance bi mooy jikko kon bu jikko rafetee dana diisaay boo xam ne dana mën a tax yeneen jëf yi ñëw it du amati poids bu fekkee ne dafa féewoo ak moom war nañu ko xamal toroxlu
bañ a yëkkati boppam ngir dindi rëy ci xolam bu ko defee ragal yàlla dina dugg ndax xam-xam ak jëf ak xalaat mooy indi ragal dana xëcc ragal yàlla suñu borom nee na alam tara anna allaha anzala min as-samaa'i maa'an fa akhrajna bihi samaratin mukhtalifun alwanuha wa min al-jibali judadun biyudun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu suud wa min an-nasi wad-dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuha kadhalika innama yakhsha allaha min ibadihi al-ulama inna allaha azizun ghafur wane ne ni ma daan waxee di dellu ne dara ci adduna neenu lu fi ñëw am na secret bu waral suñu borom bari na yu indi ci adduna yoo xam ne dafa bëgg jaam ñi waaru ci muy wane ne am na waar yoo xam ne borom xam-xam rek ko mën a dindi ba génne ko ci kaw jëf yi doom suñu borom jëf ci suuf mu wane ne xanaa gisu leen ne suñu borom wàcce na ndox ci asamaan sotti ko ci suuf génne ci biir suuf gàncax génne ci garab génne ci ay meññet yoo xam ne yu wuute la yi meññet neex yi naqari yi wex yi saful dara sàkk ay montagne yu sax ci kaw suuf montagne yooyu buñ ko gasee li nekk ci biir wuute am ci ay garab yi reseñ yoo xam ne doom yu weex tàll lay génne yii doom yu ñuul kukk sàkk ci dundat yi juri kër yi yoo xam ne seeni jëmm day wuute biir ak bitti seeni jikko wuute mu ne ña ragal yàlla dëgg ragal ci jaamam ñi mooy ña ko xam kon dafa wane ne doomu aadama dafa war di def tafakkur maanaam xalaat lépp lu yàlla bind daf cee war di ca settantal xikam bi nekk ci biir di ca waaru ndax nee ñu ngëm gi nga xam ne dafa dikk te ci gannaaw méditation la ñëw moo gën a dëgër ngëm gi nga xam ne dafa ñëw badihatan nee ñu yonent yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam am na ak wóolute te booba kenn yónneegu ko ndax bi alquran di wax wa kazalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wa liyakuna min al-muqinin falamma janna alayhi lil ra'a ko man qala hadha min fadli qala hadha rabbi bi nga xamee ne Ibrahima ci jamono ji mu juddoo dañu daan rey liir yi ngir xew-xew ba mu juddoo ñu denc ko ci xun ba mu xàmmee tuuti ba mu njëkkee génn guddi la génn biddiw yi la xool moom la njëkk a gis ci asamaan ne lii de mooy sama borom biddiw ba mu gis mu gën a rëy mu ne kii de mooy sama borom ci leeru xolu yonent xam na ne am na ko ko moom am na ko ko sàkk ci leeru xolu yonent xamee na ci ne li ko sàkk lu leer la war a doon te rafet lu féete kaw lépp la ci gisam ci àdduna li ci gën a kawe mooy biddiw bi nga xamee ne toog na di xool biddiw bi di ko settantal ba biddiw bi suux mu ne ah man daal sopp ma yàlla ji suux kii du sama borom weeru fekk mu ne waaw kañ kii kon mooy sama borom weeru fekk mu waxee na mu waxee woon jant bi fenk mu ne waaw kay kii ëpp kii gën a leer kii mooy sama borom jant bi so mu ne ah man daal ki ma sàkk te moom ma bu ma gundiwul danaa réer kon ci xalaat yooyu nga xam ne moom la Ibrahima xalaate ba xam ne am na lu ko bind ba jox ko ay meloy mat la ko bind ba séenu ko fa mu ko séenu nga xam ne moo tax suñu borom ne wala qad aatinaa Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi aalimina Ibrahima jox nañ ko ak njub bu njëkk maanaam ci waxtu ndawam te xam nañu fa mu jaar ak fan ko jaarale ci kaw wéet di xalaat mbiri suñu borom ba xam suñu borom xamee ci suñu borom ci settantal ulama yi dañoo wute ci ne ndax suñu borom mën nañ koo xam ci loo xam ne jaare wuñ ko ci li mu bind wala mën nañ koo xam mënuñu koo xam mukk lu dul jaare ko ci ñim bind am ci akabirul ulama yi ci awliya yi ñaar ñoo xam ne wute nañ ci gis-gis limaamul Xasaali yi nee na suñu borom mën nañ koo xam te bañ koo jaare ci mbindeef yi Muhyiddin Ibnu Arabi nee na suñu borom kenn mënu koo xam te jaare woo ko ci mbindeef yi xam nañ ne Muhyiddin Ibnu Arabi ku bari woon xam-xam la ndax nee na te ku suñu borom joxoon ay secret la ndax nee na wali yi nga xam ne suñu borom dafa leen a jox ci xam yàlla ci yëpp màggam bi loo xam ne dana tax ñu toog ba sooy ruuj yërmande suñu borom dabaatal leen ñu dellu dundaat mu ne ñooñu liñ ci amee day ilaahi du tabii man mi nga xam ne li ma ci yàlla jox tabii la buñ ci fompoon lu tuuti teg ko ci asamaan yi juróom-ñaar dana ruy te man yëngalu ma sax moom Muhyiddin Ibnu Arabi moomu moo ne suñu borom kenn mënu koo xam te jaari woo ko ci lim bind
ci xalam ak settantal ak xalaat maanaam méditation